wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara ji mbokki fondation bi ñu ñëwoon fii ci waañ wi taxaw ak jëwriñ ju mat jëwriñ muy Serigne Cheikhouna Mbacké di sëtub Cheikh Habibullahi Mbacké al imam akbar ñu fas yéene koo laaj ay laaj yoo xam ne daa jëm ci waañ wi ci naka la ko dundee avant pendant ak après bi ci njëkk mooy dañ koy bàyyi mu nuyoo Serigne Cheikhouna bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Mohamed ñu ngi lay doole ziar te dafay nuyoo te sant sunu borom bu baax moom la ñuy tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim ak leen ci alhamdulilahi rabil alamin di santaat sunu borom ci jàppandal gi ci mboolem mbir yëpp dëgg yàlla di sant bu baax a baax mboolem taxawaay incha allah. waaw Serigne Cheikhouna bu ko defee depuis wàccaayu màggal gi ba léegi nii daa fa mel ne da ngeen lëkkaloo ak ñoo xam ne ay commission lañ koy wax commission yooyu yoo xam ne doo jëm ci wàññi noo dund ak ñooñu ak ci naka nga doon doxee ba tax na lii am ndax li jàppee réussite am nañ ko muy réussite total ndax yàpp naa ne kenn nekkul di jàmbat añ wala kenn nekkul di jàmbat ndox wala kenn nekkul di jàmbat naan ceeb bi nii ceeb bi laa dafay mel ne lépp taw féexe na ci naka nga ko dundee ak naka nga ko programmé ba lii lépp am Mbàkke Bàlla. waaw comme ci ñu ko waxee war ci sant sunu borom moom mi nga xam ne moom mooy jàppandal mbir yëpp ak sunu njiit yi nga xam ne ñu mat njiit lañ ku ci mel ne sëñ Abo Mbàkke ak sëñ Cheikh Mbàkke leen ci sant bu baax ci taxawaay mel ne démb lañ tàmbali woon ci wàccaayu xolli soble si ak li ci aju ci nag ci lañ woy fale liggéey bi lu ci ëpp ba tey bi ñu ñëwee daanaka ci yenn oignon yeeg yenn ndawaan ci lañ nekkoon di ko lijjantiwaat mu mel ne suñu borom defal nañ ci ndimbal ak tawfeex ànd nañ ci mbooloo mi ànd ci bëgg ak yitte ak farlu xëy na kenn ko ne ci ñun jàpp taw bàyyi moo tax liggéey bi nosu ci nosun wi mu nosoo liñ ci mën a gën a ràññeeku nag mooy ak dundin buñ ko waxee te mooy togg ci lañ newoon ci wàllum waañ wax dëgg yàlla suñu borom defal nañ ci tawfeex ba mboolem ko añ ci añ yi nee nañ añ yi neex na jaar na yoon te teel na ci waxtu ñu ko soxla wa kon loolu sant yàlla bu baax loolu bon nos ngeen nosu ba loolu lépp mën a am te añ yi mën a teel waaw xëy na booloo mu ànd te booloo rek buñ àndoon te booloo wuñ demee ni dana jafe waaye dama ne ànd ak booloo la moo tax sant nañ ci bu baax a baax sant nañ ànd ak booloo maanaam wàllum xolli soble ak wàllum xolli pomme de terre loolu ay machine a koy def wala ay nit a koy def loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci ak maanaam dana yéexal sa liggéey wala dana gaaw sa liggéey wala nombre bi ngay soxla woo danga ko am wala wéy laa waaw loolu xëy na ci mbooloo moom pasteefu mag takku bee ko moo ñu ko may ñu réussir ko waaye wax dëgg yàlla xam nañu fi mu ne nii ci jamono ji ñu toll li ay loxoy def machine ak ko dàq soble yi bëri woon na bàggoon ci lool yaagaan tolloon ci juróom benn ba juróom ñaari saako lépp ay loxo xolli ko kon de mel ne wax dëgg yàlla mbooloo mu takku ànd ñu ko waxee ak bokk luñ bëgg moo ñu dimbali ba loolu ñu réussir ko Serigne Cheikhouna bu ko defee loolu lépp am na solo léegi ban gis-gis nga am ci waañ wi wala ban yokkute nga gis ne am na ren loo xam ne amul woon daaw wala ban len loo xam ne prochaine fois bu ñëwee tamit dana gën a mën a jàppale Serigne Cheikhouna tamit loolu bëgg naa ne ñu ñëw ci. waaw xëy na gis-gis biñ ci am ren nag mooy day mel ne liggéey suñu Tuubaa moom ni ko ñëpp doo xamee rek moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te jamono ji nekk nga gën koo gis mu nga ne jamono ji nekk mbooloo maa ngi dooleeku ci yitte di ko dooleeku ci xalaat di ko dooleeku ci pas-pas ak ci xéwal ak yëpp dëgg yàlla ñi santal suñu borom daal di ko ñaan tàmbali gi ñu ci may mu may ñu àggale ko te gis ci lu gën a koy jot incha allah rabbi sant nañ ci bu baax wax dëgg yàlla. kon boobaa bu ko defee Serigne Cheikhouna sa kàddu gu mujj lan ngay wax fondation bi digganteem ak daara ji te li ma gën a jaaxal tamit fondation bi donte ay mag am nañ ci waaye li ci ëpp ay gone lan ñu am xemmemteef am bëgg-bëgg lan la sa kàddu gu mujj ci fondation bi. waaw loolu moom sant laa ji def sant suñu borom bu baax moom mi nga xam ne moo ñu may xel mi xalaat bi ba tax ñu taxawal ko. mel ne wax dëgg yàlla li ci dalal sunu xel waxtu wu nekk mooy ki ñu koy liggéeyal xam nañ ko bu baax te wa daaxeen ilallaahi bi isnihi moom daa waxoon ne wa daaxeen ilallaahi jafe na bi isnihi wa daaxeen jafe na mu ko fàttali ni mu koy waxtee waaye daaxeen ilallaahi yomb na bi isnihi gaa jafe bi isnihi gaa jafe kon demee ni moom ci ndigal suñu borom la ko taxawalee moo tax dal xel ci am nañ yaakaar ne danañ ko réussir incha allah te lépp luñ ci jéego di ko ci def it gëm ne ndimbal ak tawfeex yi ci daje incha allah kon bu defee lu jëm ci wàllu fondation bi liñ ci gën a santé mooy te gën ci dolli ko yaakaar
mooy li may tooñee dim barki benn waay ne ko man li ma ci jaaxal mooy ñi xaw a nuru ñëwaay di ñoo ci ëpp taxawaay moo tax ñu jàpp ne liggéey la kon bu yaakaaru incha allah te yàlla bu yaakaar tas yaakaar incha allah bu ko defee Sëñ Cheikhouna ñoo ngi leen dokkeel ci bis bi di la sant di la gërëm te it kay mel ne kàddu gu leer na te it ñoo ngi jaajëfal ñëpp ak ki nekk ci bu ko defee kay ku na mën a simsoa bu ko defee ay ndaw lan woon yoo xam ne dañ ñoo yebal ñëwoon ci yéen ngir maam di taataan ay xibaar yoo xam ne dafay jugee ci wàccaayu waañ bi dafay mel ne li ñu bëggoon a xam lépp li ci ëpp xam nañ ko leen li ci xam ne da cee wunnu maam noo leen def tamit ba ñëpp añ xëy na joxe woon kàddu gi waaye noo leen def ba ñëpp añ te ak sooxe amu fi ndax la daan am daaw amul ren nii loolu lu ko waral. waaw comme li ma waxaan rek santaat suñu borom ak mbooloo mu takku mi ànd bokk lu nu bëgg moo tax bi ñu nosoo jël ci wàllu wàccaay yëpp dëgg yàlla suñu borom defal nañ ci tawfeex ndax mbooloo saa bu àndee te booloo rek demee ne bëgg def luñ bëgg dañ leen yomb xëy na loolu moo tax séddale bi jaar yoon mu nosu ci anam gi nga xam ne lañ ko bëgg yoon suñu borom defal ñu ci lu koy jot ñu ngi ci dolli di sant bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin genn ndongal gu nekkoon ci interview bi ñu koy wax Mouhamed Lam doon dalal Sëñ Cheikhouna Mbacké jëwriñ di jëwriñu daara ji doon ku am pëseef doon ku yaakaaru doon koo xam ne ku am xemmentu ku am ay xalaat kon yaakaar naa dañuy taxalu foofu Sëñ Moustapha bu ko defee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wajaba hamdu xaaliqi rahmani